moo tax mu tofal ci ne wala bi sama bon na lool ishtara watee nañ bihi ci moom anfusuhum seen bopp seen bakkan law kaanoo bu ñu nekkoon ya'lamuuna di xam ne liñ watee seen bakkan moo bon te mooy jël téere bi yàlla bi teg ko ca suuf jël njabar yëkkati ko ca kaw mu nekk loo xam ne du leen jariñ mukk te da leen jural mbugal di leen jural tamit ëllëg safara buñ nekkoon xam ne loolu li ko noonu ba ko de njabar nag bokk na ci ay baat yoo xam ne kenn xamul lu ñuy tekki nga toggale ko di ko wérdoo wala nga koy jëfandikoo wala jàng lu yaatu loo xam ne kenn xamul nga door a tafli fas xam na hadis bu ne képp ku jàng fas rek njabar nga moo waroon njabarkat yi ci alquran bi ko yàlla misaal dafa nafaasaati fil uqad maa ngi muslu ci njabarkat yu jigéen ya di way tafli ca pas-pas ya Labid ibnu Asam ak mbooloo xam ma ca ña saxal xissa boobu te danañ ca yegg insha allahu kon wala bi sama bon na lool sharawatee nañ bi ci moom anfusahum seen bopp mooy jël seen àllaaxira jëndee ko seen àdduna jël njabar jëndee ko téere bi yàlla bi mu jural leen safar law kaan doon ne ko yàlla mun a di ko xam ab jullit dafa war a xam fi muy teg tànkam lépp lu ko lënt rek mu bako bañ koy jëfandikoo dem ci listixaar ak ñaan loo gaa yu baax yi te bañ a dem ci ñi nga xam ne dañ lay jëfandikoo njabar muy liggéey jooni jooni léegi boo xam ne mën na laa jural tamit jooni léegi sax walaw annahum doonte woon naka ñoom yahud yi amanoo gëmoon nañ alquran gëm yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wattaqaw ñi teet maanaam mooy yàlla wattaqaw ñi teet njabar li ko noonu man yàlla dinaa leen yool de te la masubatun ak yool gu tuuti meneen laay bàyyee ko ca yàlla xayrun moo gën njabar yeeg lañ nekk lépp law kaan wante ne ko yàlla mën te xam ne moo gën nañ ko jëfandikoo te bàyyi njabar gi gis nga ko tanwin gi tanwinu taxqiir tanwinu taqlil tuuti as payoor su tuuti moo gën coono bu bëree bëri te fekk amul payoor rawat na nag payoor boo xam ne bu rëy bu bàyyee ko ci yàlla la gis nga ko aaya bi tegu ci pour wan la ngoon ak yëwoon da nga ko xamaat ci aaya bi dañ daan fekk jullit ñi bu ñëwee fekk yonent bi toog ñu ne ko raa'ina ñoom yëwoon yi tamit ñëw di leen toppandoor ne raa'ina te nag booba jullit ñi ñu ngi jàppee baatab raa'ina ne mi ngi bàyyi ko ci riyaatu mooy sàmm bàyyi ñu xel ñu ngi sa gannaaw comme léeg-léeg nit gis kilifaam ne ko sëñ bi bàyyi ma xel maa ngi sa gannaaw de ñoom tamit dañ ko daan wax yonent bi ci moom lañ jëlee baat yooyu yahud yi bu ñëwee wax loola ñoom na mu gis seen làng nekk loolu saaga lay firi ci yahud ndax mi ngi bàyyi ko ci baatab raxuna mën naa nekk raxuna buy ci arab saaga la ndax mooy dof bi ku ñàkk xel ku réer ki mais bu fekkee tamit ci làngu yahud la saaga la mooy yabar bi ku tekkiwul dara taxaw suñ kanam bëgg ñoo jiite léegi nag am na yonent bi ab saxaabi yu boo xam ne dafa dégg làng yahud ñu ko tuddee Sa'd ibn Mu'adh moom nag moo leen dégg rek ñuy wax raa'ina rek mu woo leen bokki jaasim ne ku ma déggati ci yéen yahud di nga wax yonent bi raa'ina ma dagg sa dox yéen a ngi saaga yonent bi rek julli ñi ñoom jàpp ne raa'ina rek jàpp ne mi ngi bàyyi ko ci riyaa moo tax ñenn ñi ne baat bi saryaaniya la ñenn ñi ne abraaniya la am na sax ñu ne arab la léegi nag ba lii nag demee mu ne ku ma déggati ku ko wax ma dagg sa doq rek ci la yàlla wàccee aaya bii ne leen nag comme jamtalu mi ngi ci am baat bi mën naa nekk tagg ci yéen te yéen moom ngeen ci jublu waaye nekk nag xaste ci beneen langue te yéen a bokk pénc mi bàyyi leen seen baat bi te jël baat boo xam ne ñoom amuñ ko bu leen waxati raa'ina di leen wax ne unzur naa yow yonent bi dem xool jëmee ci ñu bàyyi na kenn du yàlla moo tax bépp baat boo xam ne boo ko wooyee nit ki du ko neex bàyyam tuddeewut du ko yaayam du ko ko wooyee nga jàll du ko bëgg koo wooyee loolu te neexut ko loolu baaxul yàlla wax na ko wala tanaabazu bil alqaab bi'sal ismu al fusuuqu ba'dal iimaan nit ki yaa bàyyi ma ko tuddee Muhammad rayal ko xar oo ilimaan mu taxaw ñu ne ko maxu max rek lay tekki baaxul kii ñu tuddee ko Suleymaan nga ne ko Zil janax rek lay tekki janax bu jigéen moom yàq rek moo tax ñooñu tamit bu ñu leen tuddee day am jeexital ci ñoom ndax tur dafa war a am jeexital ci ki ñu koy tuddee
benn saxaabi bu bon benn waaju bon kon mag naan saxaabi bi dafa ñëw fekk bu saxaaba yi toogaan rek day ñëw tabaarakallaahu bu jël ñaari mbaamam ya mel na mu tuddee ko Aboubacar mel na mu tuddee ko Omar ibn Khattab bu ñëwee fekk saxaaba yi toog rek mu dóor Ali Aboubacar Ali Omar leen naqaral ñu wax ko yonent mu métti ko lool benn bis mu toog rek mbaam ma weq ko ñaari mbaam ma mel na weq ko ca mu dee ñee wax ko yonent bi mu ne mbaam moom tuddee Omar moo ko weq ji koy Omar yee ji moo ñëw ci donc lu tudd rek mu am ci moom jeexital moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina yéen gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañ alquran laa taqulu bu leen waxati yonent bi mu ko nekk raa'ina bu leen ko waxati raa'ina ndax kat yahuud yi ñu ngi ciy porox ndoll di ci ànd ak yéen di ko saagaale wa qulu wax leen ko rek unzurnaa xoolal jëmee ci ñun wasma'u dégg leen li ma leen di diggal déggal nangu walil kaafiriina aji nekk la ñeel xéeféeri azaabun bugal alim mooy may bër ma mëj kën te maa ngi leen di xamal ne maa yawaddu ngéeju dina ña nga xam ne kafaroo wet dinañ min ahlil kitaab ci diggante yahud ak nasaraan walal mushrikiin du ñàkkee ne xéeféer yi ngéeju wut an yu nasala ba wàcceef aleykum ci yéen min xayrin ci wenn yiw min xayrin ci benn wax yu min rabbikum gu bàyyi ko seen borom ngir xañaane leen rek bu ñu sañoon yonent bi du ngeen ko xam du génn ci yéen ci ñoom lay bokk loolu moo leen naqari moo waral buntu buñ mën a jaar ngir yàqal leen rek dañ ko def waaye wallaahu yàlla yaxtasu dana mu jagleel bi rahmatihi ci wax yoom bi rahmatihi ci nubuwatoom man yashaa ku ko soob te yonentoo ko soob jox na ko ko wallaahu yàlla zul fadli mooy borom ngëneel al azimi gay aji màgg de mënu leen ca dara kon yàlla def na ko yëkkati na li gën jox ko ki gën mu indil ko xeetam yu gën ñu koy jariñoo yéen ñi gën a yées nag bu ngeen bëggee yàq du sotti aaya bii di maanaam sax min aayatin aw nunsihaa mooy aaya bi njëkk a ñëw ci folli parce que yàlla xakiim la moo yore ay mbiram fu ko neex mu tëral ko ci ni ko neexee te boo seetee yonent bi mu ñëwee Madinatul Munawwara bees fukki weer ak juróom-benn ñii ne fukki weer ak juróom-ñaar yam fa njëkk a def sama borom da koo digal ne ko follil naa la xibla bi nga nekkoon muy kaabatal musharrafa léegi booy jullee ti jël jublu baytil muqaddas niirale ko ak yahuud yi pour nga wan leen ne yow yonentu yépp nga fonk téere yépp nga xormaal waaye xibla yépp moom nga respecté ku bon nag kenn mënta xëccoo moom kenn mënta séddoo moom ndabal teraanga ndax boo ko bëggee séddoo moom mu xëccoo koo yow mu yàqu ñu commencé di ayibal yonentu bi naan mi ngi nii contre suñ diine dëppoog ñun xibla folli googu nag yàlla njëkk a folli xibla kaabatul musharrafa muy jublu baytul muqaddas ci lañ ko commencé di contre mooy première ki ñu ne yonentu ngeen topp koo xam ne bu tayee mu ne ñuul na boo liggéey mu ne weex na nangam ak nangam lu la ñuy waxte waaye koo xam ne bu ne weex na yàllaa wax weex na jar na topp koo xam ne bu ne ñuul na yàllaa wax ñuul na jar na topp li bon kay mooy ki ne ñuul na wala weex na ci bakkanam kooku baaxut nas ku googu nag lay wax si nii dañ ko waxee mu ne qul maa yakunu li an ubaddilahu min tilqaa'i nafsi man de aw ma sañ-sañu soppi alquran wala soppi atte ci sama bakkanu bopp lu ma def rek yàlla ko su ma ne weex na rek yàlla wax weex nas ko gi nag mi ngi bàyyi ko ci rek nasaxati shamsu ardillah maanaam jant bi foli na ker yi xam nga léegi-léegi yàgg takkineer yi nekk ba ci kan du fi nekk ci loolu mooy luxatan waaye nag istilaahan moo jëlee fi xatte indi fi beneen xatte léegi-léegi nag xatte bañ fay jëlee mën nañ faa jëlee atte ba ak baat ya léegi-léegi ñu jëlee fa atte ba rek baat ya nekk fa léegi-léegi ñu jëlee fa baat ya ak atte ba yëpp ci njëlbeenu lislaam bala laa nit a xaraam day fekk nga nàmp ci moom fukki yoon nàmp ba muy fukki yoon fooli lañ ko benn muuki sax boo ko defoon ci weenu jigéen ci jamono ji ngay nàmp te feraguloo su boobaa jigéen booba sa yaay la ñam bokk ak baay sa yéen a bokk baay ñam bokk ak yaay yéen a bokk ndey ak baay yow moom boo màggee doo mën a takk jigéen ñi ndax sa yaay nàmpal jigéen booba doom yam njëkk am ak yi mujj am ak jëkkëram yi nga xam ne moom la doon sëy noonu ba mu lay nàmpal jëkkër yooyu tamit ñëpp sa maanaam doom yooyu say mbokk lañ dootu li mën a takkati waaye bu njëkk ba nag fukki yoon nga koy def ñu doon ko compter mujj gi ñu folli ko ci benn nàmp rek mu mujj lu tuuti tuuti ñaareel bi ci lislaam am na ci àtte boo xam ne
kon boo seetee atte boobu jëlee nañ fa baat ya jëlee fa atte ba fukki nàmp ci alquran la neexoon waaye jëlee nañ ko fa baat yi newut fi atte bi nekkut fi ñaareel bi am na ci folli goo xam ne dañ fay jëlee baat ya rek waaye atte baa nga fa jëlee nañ fa texte bi kenn du gisati baat bi waaye ñu ngi koy appliquer atte ba am na ci alquran amoon na ci góor boo xam ne sange woon na mooy ku mos a am jabar mos a sëy moom benn yoon bu njaalootee dañ ko war a jami doj ba mu dee jigéen boo xam ne mos naa am jëkkër mos a sëy moom benn yoon bu njaalootee dañ ko war a jami doj ba mu dee muy ashayxu wa shayxatu ida sanaya farjumuhumal battata waaye loolu amatul ci alquran waaye nag acte bi ba léegi ñu ngi koy appliqué képp ku takk jabar njaalooti wala ñu takk la nga sëy moom benn yoon njaalooti su boobaa yow sangewu nga dañ laa war a gasal pax ci jàkka ci jumaa jam la ay doj ba nga dee li muy tekki nag mooy bëri na ay niiw yuy dox ba amaat ay doom du tere nag doom yooyu doonu leen kooku rey ñu leen bi ci tegu tamit atte boo xam ne dañ faa jëlee atte ba nekkatul fa muy texte bi waaye baat yaa nga fa atte bi ni ñu war a appliquer di ko doxal nekkatul fa waaye baat yi ñu ngi koy jàng ba tey bu njëkk ci njëlbeenu lislaam nit bu ko neexee mu def testament ci alalam wala ne testament ci sa alal ku la neex nga ko daan defal maanaam donte ki la war a doon man nga wax ne sama alal ji may naa genn wàll gi sama baay benn wàll gi sama baay sama doom dara mujj gi nag fol nañ ko ci aayaat miraas waaye fol nañ ko ci hadis bi yonent bi noonu laa wasiyata lil waarisi booy def testament da ngay def testament ci ki la war a doon waaye ki la war a doon mënoo def testament ci sa alal ci moom ndax su boobaa dafay ëppale bu amee ciram doonoon ba ak li nga def testament ci moom day ëppale ñeneen ñi alquran la nekk kon diire moo tax bu njëkk ba kutiba alaykum ida xadara ahadukum al mawtu in taraka xayran al wasiyatu lil walidayni wal aqrabin waaye loolu fol nañ ko ci yusikumullahu fi awlaadikum yàlla tudd cër yi kenn ku nekk la mu war a am yonent bi tamit wax ne laa wasiyata lil waarisi bu njëkk ba tamit ci lislaam maanaam nit bu génnee àdduna bàyyi ay soxna ya dañuy toog di ko tënji ba at lañ daan tënji fukki weer ak ñaar bu nit génnaan àdduna soxnaam ya dañ ko tënji at bu at ma jeexee nag ci la ñu door a utaat jëkkër yàlla folli ko ne nag léegi ñeenti weer ak fukki fan jàng ñaar yëpp ñu ngi ko jàng ci alquran bi follee di ko folli yëpp jàngoon ngaa yàlla alquran ne wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna aswajan wasiyatan li aswajihim mataan ila al hawl xayra ixraaji waaye jàngaan nga wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna aswajan yatarabbasna bi anfusihinna arbaata ashhurin wa ashra moomu ba tey ñu ngi suratul baqara gis nga ko de bu njëkk ba ci lislaam timit benn jullit moo daan xeexal fukki xéeféer benn jullit bu taxawaan fukki xéeféer tak ko amul droit daw yàlla nag mu jigi mu fol ñu ko ne alaana xafafa laahu ankum wa alima anna fiikum du'fan léegi nag may naa leen benn jullit bu ne mën naa xeex ak ñaari xéeféer mais bu ñu xëppee ñaar mën ngaa daw waaye nag lu waral ñaar yi sa gëm yàlla gi jëmm la sa jëmm gi di jëmm jullit bu nekk gëm yàlla nga jëmm la jëmmam ji di jëmm muy ñaar moo tax benn jullit mu dawal bi ñaari xéeféer léegi nag tabaarakàlla jullit ñëpp millions yi jullit ñooy dawal fukki xéeféer tey jullit ñëpp diggante Arabie Saoudite Égypte yeneen réew yëpp ñu ngi dawal Israël ragal leen buñ waxee loo xam ne du dëgg wala ñu def loo xam ne du dëgg kenn du dagg ñemee dagg relation bi dox seen diggante ak ñoom ngir ay intérêt yu tegul fenn kon tey jullit ñëpp ay daw tey ci ay xéeféer di leen daw kon loolu lépp nag musiba la mu dal ci suñ kaw kon follee ngoo ay façon am la moo tax mu ne maanaam sax lépp luñ folli min ayatin ci aaya aw nun si wala ñu yéexe ak wàccam lépp loo xam ne folli nañ ko ci aaya wala maanaam ñu yéexe ak wàccam naati danañu indi bi xayri ci lu gën min ha ci moom lu gën a jëriñ jaami ci yomb wala lu ko gën a bëri payoor wala lu niroog moom toggeel niroog moom ci yoon alam taxlam xanaa xamoo ne ana laa naka yàlla xadirun aji xattal la alaa kulli seen ci lépp lëf de ku man lépp lëf nag bu la waxee defal ku man lu ne bul discuter xam nga léegi-léegi ñu niroo aw misliha mooy jublu moom jublu rek la xam nga jublu baytul maqdis jublu kaaba ga ñoo xem toggeel ñoo xem yool tamit ndax benn bu ci nekk ci ndigalal yàlla nga ko defee kon yoolee ñoo xem ba tey tamit nag am na ci waaye yi ma wax nii ñoo gën a xam nga tey boo seetee ki doon tënjee at ñu toxal ko ci ñeenti weer ak fukki fan
gën ta oyof ci moom gën a oyof ci borom kër gi nga xam ne mbokk yi génn moom mu génn àdduna nga xam ne kër ga rek bu ci amee ñeenti weer fukki fan bu leen neexee jaay ko bu leen neexee tamit moom mu ji génne ko ñoom ñi seet la ñuy def ci kër comme ki dee bàyyi na kër moo gën a oyof waaye ma ne benn nit bëggee xeex fukki nit ñi dalee ko ci fukki nit wàññi ko juróom-ñett ne ko ñaar rek doy na gën ta oyof kon naati bi xayri min haaj maanaam lu wér boo déggee mu ne aw nun si wax nañ ne saaba yi wax ne am na saar wu newoon ci alquran moom na ni suratul baqara wala mu ëpp ko benn bis dañoo ñëw di ko jàng si ak yonent bi de yéeg la neexatu fa kon ñu ne alquran ëppoon na lii waaye nag yàlla da caa folliwaat am lu mu yéegalaat ca kaw xam ne ñu jàng aw nun si dégg nga naati bi xayri min haaj aw misliha moom nag dafa am saar yu ko am na ci alquran saar yoo xam ne dañoo am naasix waaye amul mansuux am ci yoo xam ne am nañ mansuux waaye amul naasix am ci yoo xam ne boole nañ am naasix ak mansuux xam naa insha allah comme ni nga yéen ci téere bi dañ ko gën a leeral ci kan niñ gën di demee rek insha allah mu ne alam taalam xanaa xamoo ne ana laa naka yàlla lahu aji nekk la ñeel ko mulku samaawaati nguuru juróom-ñaari asamaan wal ardi ak nguuru juróom-ñaari suuf wa maa lakum ñeexalul leen min dooni laay ko dul yàlla min waliin ci kuy méngee seen yibri ku leen di wattu wala nasiir bu càkkeen ku leen dimbale kon nag yàlla mi mag nii moo leen di dimbale mooy méngoo seen i mbir fu mu leen dimbale jublu leen fa te nag ku xamul fooy jublu fu ñu la jubale jublu fa boo bëggee nopp te nag nas ko jërut weddi dafa am ci lu ne médecin rek da ngay dem ci moom mu defal la nas ko carrément da ngay dem bon ko sa carnet de santé mu xool bindal la ne lii ak lii ak lii nga dem jël balaa weer ki mën a la bàyyi lii léegi del jël lii ndax gis na ne lii baaxoon na ci yow jële jamono waaye fii nga toll lii baaxatul ci yow lii moo baax ci yow kon am na ci sa santé ko ki nga xam ne ñu koy toppatoo di la ko defal noonu la amee ci sa dund bi nga juddoo bees mënoo wax mënoo dox mënoo raam mu jigi nga dem a dem ba raam ñëw folli ñàkk mën a raam nga dem ñëw ba toog ñëw folli lool nga ñëw ba dox ñëw folli raam nga dem ba ci kanam wax ñëw folli ñàkk mën a wax nga ñëw a ñëw ba mujj nekk ponkal mën a dox man lépp nga dem ba ci kanam sa ndaw dem sa kóoli ya ñëw muy mbañulus nga dem ba ci kanam màgget ñëw nga dem ba ci kanam nag dee door a ñëw loolu lépp ci folli la dee folli la da nga fay new ba ci kanam neexatoo fi rek xatte bi dafay new ba ci kanam neexatu fi rek noonu la amee ci jamono ji da nga fi nekk ba ci kanam jant bi nekk fi mi ngi nii boo xaaree guddi léegi tey jant bi dem kon folli nañ ko bëccëg guddi gi nekk fi ba ci kanam bëccëg bi ñëw folli ko noonu la amee tamit gis nga ko day tàng léegi lay sedd bi ñëw folli tàngoor bi ñëw folli sedd bi léegi ñu nekk ci jamono joo xam ne tàng seddut noonu lay amee léegi-léegi mu taw sebeti ñëw folli ko kon tamit amul lu yàlla bind nas ko naasix ak mansuux amul lu mu lu leen am na ca kon nag su ba leen ko defee man mi tam lépp ñu jël leen te bañ di compte ndax ki mbàyyee ko xereñale xam na mbir mu ne fan koy teg léegi nag waqaaloo wax nañ ne lan yadxula tàbbati dina taxal jana ilaa man kaan lu koo xam nekk na hudan di yahud aw nasara wala muy nasaraan lafun wa nasrun murattabun la yahud yi ñoo wax ne aljana ñun rek a fay dugg yahud nasaraan yi ne aljana ñun rek ñoo fay dugg ñun nasaraan dégg nga de waaw ma ne su fekkee aljana yahud rek a fay dugg dana wéet de su fekkoon nasaraan rek tamit dana wéet de yàlla na di leen tontu xul wax leen ne leen yàlla ne tilka loolu amaaniyuhum seeni mbébét la seeni fen la xul waxal ne leen haatu andi leen burhanakum seen lay ci loola in kuntum dem nekk ngeen saadiqiina di way dëggu ne yéen rek yéen dugg aljana diina ji diine indi preuve la loo xam daa war a wax ne mi ngi nii waaye balaa xakay dana dugg aljana ku dul yéen man aslama képp ku jébbal wajhoo jëmmam ji lépp lillaahi ñeel yàlla wuwa fekk moom muhsinun aji wéetal la ko fa lahu ñeel na ko ajruhu payoram inda rabbihi fa boromam wala xawfun di ragal alayhim di nekk ci ñoom wala hum déet ñoom tamit yaxsanu nañuy jàpp képp ku melokaan yi nekk ci yow rek na aljana tasmiyatul kulli bismil juz'i la man ngi tudd jëmm xam nga jëmmi doomu aadama xar-xaram a ci gën a sell ku jël na sa xar-xaram bi nga gën a fonk xommat ko jébbal ko yàlla ne ko ràpp ci suuf si góotal ko jox ko sa jëmm gi lépp yàlla ne kon képp ku jébbal sa bopp yàlla mi dul dee du nelaw du gémmantu nga jàll dugg tamit wéetal yàlla da nga am payoor ak àdduna doo jàpp fii ci àdduna bu ëllëgee tamit doo tiit àllaaxira ndax aljanna bi def kon lii tamit ba tey falaa bëgg na ci jamono léeg-léeg ñu naan ñun tariqa sàngam rek ñu ñoo dem aljanna ñoo nekk ci dëgg ñii ne ñun ñu jàpp tariqa sàngam ñoo nekk ci dëgg ñeneen ñu jàpp tariqa nag ñun ñu jàpp tariqa rek ñoo nekk ci dëgg ñii dañoo yokk ndax kullu bid'atin dalaala taqaami kulli yow kulliyatu di wax rek
waaye ñoo nekk ci dëgg dafa teel bala ngaa wax ñoo nekk ci dëgg xaaral bëggal si loosement ci àjjana waaye fekk jëlagoo loosement ñoo nekk ci dëgg teel na ndax dañuy def yàlla ay noppi rek waaye bis boo demee nag ba mu ne nag lii nag yow tey gañe nga demal àjjana ngay door a xam ne ni xamal li ma ne woon dëgg la parce que julli gi ñu julli léegi sax xamuñ yàlla nangu na ko yàlla day noppi rek ngay wax di jëf muy noppi di enregistré rek boo lëggee nag mu door waatee alkasi keroog nag bu ñu xeggee foofu ngay door a xam yaa nekk ci dëgg wala déet waaye noo ci nekk teel na wa qaalati wax na al yahuudu yahuud ne laysati nasaara déet nasaraan ya ala seen ñi nekk ci dara lu kenn xam weddi Iisa wa qaalati wax na al nasaara nasaraan ya laysati yahuud déet yahuud ya ala seen ñi nekk ci dara lu kenn xam weddi yonentu yàlla Muusa te àddee nga de waxum te ñoom ñaari kuréel yi yatlu na ñu ngi jàng alkitaaba téere bi nga xam ne wàcce nañ ko ci ñoom wàccee nañ ñële tawreet muy dëggal Iisa bii ñu wàccee ci ñoom linjiil muy dëggal Muusa xaala dégg nga de kasaalika naka yii ñaari kuréel yi wax muy yowat ak nasaraan xaala la wax allasina ñi nga xam ne laa ya'lamuuna ñoom xamuñ dara toppandoor rek mooy ummi yi ne mushrikuuna yi nga xam ne ñoom mosuñoo yónni ci ñoom benn yonantu mosuñoo wàcce ci ñoom benn téere kul sayyiduna Muhammad ne ngay wax misla qawlim kenn wax yi ñii ngir toppandoor waaye li ci mën di wóor fallaahu yàlla yaxkumu dana xatte baynahum seen diggante nasaraan yi ak maanaam yahuud yi ak mushrikuuna yi dana leen xatte yawmal qiyaamati keroog bis penc fii maa ca da nga xam ne kaanoon nekkoon nañ yaxtalifuuna di wutee fii ca moom nañ bàyyi ba xegg ci yàlla ba mu xatte la ñuy door a xam ki nekk ci dëgg waaye fu ma nii yahuud yaa ngi fëgg seen dënn ne ku nekkul ci diina yahuud newoo ci dara nasaraan yi fëgg seen dënn ne ku newul ci ñun newoo ci dara mushrikuuna yi fëgg seen dënn ne ku newul ci ñun newoo ci dara yàlla ne leen yéen ñett ñëpp fëgg dënn teel na xaar leen ba ngeen ñëw ci ñoom ba ma àtte leen ngeen doon a fëgg seen dënn yi kon tamit ahlu turuq yi ak firaq yi bu kenn ci ñoom fëgg dënnam ne ñoo nekk ci dëgg teel na nañ xaar bañ yegg ci yàlla ba nga àtte ñu door a xam ñi nekkoon ci dëgg waaye rek ñun ñoo nekk ci tariqa sàngam ñoo nekk ci dëgg wedd ñeneen ña wala yóbbu jàmbur taxaw na ñoo nekk ci dëgg weddi tariqab jàmbur ak sëriñ ñëpp jàmbur yow gëmoo tariqa gëmoo tamit sëriñ weddi ñoom ñëpp ne ñoo nekk ci dëgg ndax ñooy ahlu sunna wal jamaa ku ca bokkul maanaam nga ku nekk ku am ak yow kuréel nga weddi ko te teewul sa am nga sëriñ booy déglu boo xam ne dalay mosal rek bu la yéexee mosal sax nga wax tuddee sa bopp naan islam barab laa fekk dañ laa lobal dara rek niñ la lobaloon bu jeexee rek nga commencé at waxaat di dal ci kaw mag ñi nga xam ne dañoo liggéey bay bëgg a dee yàlla faye leen loo xam ne nii tabaarakallaahu sax dañ koy def bëgguñ ko woon waaye yàlla baaxoon lu mu xam nga xam ca te ñoom dañoo liggéeyal yàlla ba yàlla gërëm ni lu yàlla xam ñu xam ca nga taxaw bëgg leen a compte na ñu nooy ci dëgg teel yàlla ne wa man xamul kenn aslamu koo xam ne moo dàq tooñ mi man ci ñi nga xam ne mën a dañoo tere masaajid laay jàkkaay yàlla ji jàkkaay yàlla yi an yuftira walis bay tuddee fiihaa ca ñoom isma wa turam wa wasaa ñuy dox fii xaraabihaa ci ràkku jàkka ja ulaayka yooyu gaay maa kaana nekkul lahum ñeel leen an yadxuluhaa ñuy tàbbi ca jàkka ja illaa xaa'if lu dul na ngeen leen ragalloo bi maanaam na ngeen leen ragalloo ci jihaad dal ci seen kaw lahum dal na seen kaw sax fi duniyaa ci àdduna xisyun gàcca wa lahum dal na seen kaw ba tey fil aaxirati ci àllaaxira azaabun mbugal aziimun moo xam ne mu màgg a màgg aaya bi sababu nusool bi dañ cee wuutee dafa am ñu jël sababu nusool bi moomale ko tabaarakallaahu jàkkaay baytil muqaddas ja ndax maanaam ñi nga xam ne ñoo ko ràppaloon ci xisa boo xam ne nii bu yéemoo yéemu la ba Umar ibn Xattaab moo ko mujj bee salaat xam nga lii sabab ba mooy buxtu nasar bokk na ci ñeent ñi mësu moom àdduna waaye yéeféer la am nasaraan la woon dégg nga dafa dible woon soldaaram ya ca Ruum ngir dem ràppal baytul muqaddas maa ngi ne nasaraan la waaye déet moom sax jaamukatu safara la woon majuus la woon majuusi léegi nag mu hebal leen ca Iraq ca Baabil di doon jàng sànq mooy bi nga xamee ne banu Israël rey nañ Yaxya rey Sakariya léegi nag moom ci la dalale seen kaw nit yàlla xiirtal seen noon bi tamit di buxtu nasar dal ci kaw ñooña yahuud yi ràppal seen jàkka ja ba nga xam ne tamit rey leen rey boo xam ne bu ñaaw la jàkka ja continué ci ràppaay gi continué ci ràppaaga ba xilaafa Seyduna Omar moo tabaxaat jàkka ja beesal ko yàlla nag ne ñi nga xam ne ñoo ràppal jàkka yàlla jooju walis ñi fay tudd yàlla di ko fa jaamu ñi tëj jàkka ja ci diir bu toll noona
bàkkaar bu rëy dal na seen kaw ci àdduna dañ leen teg gàcc ak àdduna danañ leen teg tamit bu ëllëgee mbugalam àllaaxira muy buxtu nasar ak mbooloo. léegi tamit ñenn nga ne li ko tax a wàcc Xudaybiya la juróom-benneeli at ci gàddaayu yonent bi fi la fi yonent bi bàyyeekoo woon Makka Madina jëm Makka wax ne li ko tax a jug lépp mooy siyaara ji rek Kaaba ga ndax da koo nam juróom-benni at a ngi nii demul fa ba muy dem àndoon nag junney soldaar ak ñeenti téeméer bëgg a umra ji musrikuuna yi maanaam gatandu ko baare ko ne du dugg Makka mu yónni ci xisa bu gudd Sahl ibn Umar ñoom tamit ñi Suhayl ibn Umar la waa Makka yónni mu nekk seen safir ambassade seen ambassadeur bi ñi kii tamit yonent bi yónni Ousmane mu nekk ambassadeur am ñu war a topp pour war a waxtaan ñu d'accord ne daal déwén waaye ren moom mayuñu ko mu jege Kaaba ak yàlla ji yonent bi nag fekk moo leen waxoon saxaaba yi leen da ngeen dugg ci Kaaba ga wat seeni bopp wër néeg te boobu ñu namoon nañ Makka lool ñëpp d'accord la tadxuluna al masjid al haram insha allahu aminina muhalliqina ruusakum wa muqassirin ñoom nag bañ demee ba Xudaybiya xéeféer yi gaw leen ne duñ dugg Makka te booba ñoom ba ñuy bàyyi ko Madina seen xel yépp nga nekk Makka mett mën nañ Kaaba ga na mën nañ mbedd ma mbedd ya ak tabaxu dëkk baag ya ci aju yonent bi ne leen laal ren mënta neex ci wat leen seen bopp yi ñu war a coiffé wu te ñu dëppaat ñeen la seen gëléem yi te ñu ñibbi ñëpp mer toog faalewuñ yonent wax na sa waaye kenn faalewu waaye xat-xat booba jigéen moo leen ci génnee yonent dafa taw na ko aw xeet naka la ñuy texee te seenam yonent digal leen te defuñu ko Ummu Salama ne ko wallaahi yonent bi ñi yow rek lañ bëgg dañoo na mu dëkk ba rek yaakaaroon ne tey dinañ fa dem fanaan seen yaakaar bi tas jooju nag moo tax ñoom ñëpp ñu tayal waaye yow rek lañ bëgg bul wax ci kenn ne ko watul rek yow booy watu rek ñu wat waaye yonent bi daal ba koy waaj a commencé wat balaa genn wàll gaa pare sax fekk na ñëpp wat nañ kon xalaat bu rafet boobu jigéen a ko joxe kon toog naan jigéen ñi duñ dara jigéen ñi léegi di gàtt xel la jigéen léegi-léeg mu xegg foo xam ne góor mënu ko lislaam du diina juy yëkkati góor gannaawal jigéen du diina juy yëkkati mag gannaawal ndaw du diina juy jox ndaw yi ca kanam bàyyi ca gannaaw xeet woo gis ñu torox rek loolu moo leen yóbbu ne ndaw yi waruñoo bokk wala jigéen ñi waruñoo bokk wala mag ñi waruñoo bokk ni ko tubaab yi defee ñëpp war a bokk waaye nag xemuñu terewul nag góor jigéen nag ak góor xemuñ la wax ne wala zakaru kal unsa duñ benn waaye nag waxul ne góor a gën de gëneel ci mbiram yàlla la ngëneel njëkk sànni njëkkalante la ngëneel yàllaa ko sànni ñëpp daw jëm ca góor mën na caa njëkk jigéen mën na caa njëkk waaye nag xemuñ matière bi yàlla bind góor bind ko jigéen ndax jigéen na góor ay première matière jigéen deuxième matière la xam nga ki njëkk a nekk nit góor di aadam ci aadama la di première matière ci la ñu bind deuxième matière bi xawaa looloo waral li nekk première matière moo atal nubuwatu moo atal maanaam risalatu moo atal qurbaniyatu jigéen deuxième matière la moo tax mënta atal nubuwatu ak nu risalatu ak nu qurbaniyatu mën naa nekk wëli waaye du nekk bu sama li góor nekk première matière moo tax dañuy defal yàlla bindee ci gën a fort jigéen góor a koy jiite jigéen du jiite julli génn julli du farata du naafila du góor yi kese du jigéen yi kese yàlla dafa ne yaa Maryam uqnutii li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raaki'iin ca gannaaw rek moo waral tamit jigéen li mu nekk deuxième matière tax yàlla classé ko genn wàllu xalal lay doon waaye tamit genn wàllu diye lañ koy def ku rey jigéen genn wàllu diye ngay joxe tey boo rayoon góor téeméeri gëléem boo reyee jigéen juróom fukki gëléem naka noonu tamit genn wàllu xel la leen yàlla jàppee soo Aïcha la xam-xam bay bëri lépp yàlla dafa ne yonentu dafa def genn wàllu xam-xam rek la moo tax mu ne xuzuu nisfa diinikum min haadihi al-humayra léegi nag jamono yàqu na góor ñu toog fii ak jigéen ñi di bàkku naan yore sa caag di cokor yi wutuwoo jëkkër naan parité naa nga mag naan yëfi jaaxal la góor a jigéen mënu ñoo xam boo demee Gambie ñoom ngay wax ñu ne 50-50 maanaam juróom fukk ak juróom fukk la ma ne xanaa 50-50 juróom fukk la ak fukk ak juróom 50-50 la de duwut 50-50 kon nag loolu jar naa bàyyi xel jigéen ak góor baa di saxe mun boo jëloon jigéen si fural xaraf ya jigéen lu mu lay jox jiim ñett la kaaf ñaar fukk la yaa gi fukk la nun gi juróom fukk la daanaka juróom ñett fukk la ak ñett jigéen boo jëloon góor dana la jox ñaar téeméer ak ñaar fukk ak juróom benn parce que kaaf ñaar fukk la waaw 6 la maanaam raa ñaar téeméer la kon gis ko ba tey genn wàll soo ko jëloon tamit maanaam ci ni koy tubaab di waxee nga siifur ko tamit loolu lay ak nga jël ko tamit ni ñu koy waxee ci français nga siifur seen xaraf yi tamit da ngay fekk góor ëpp soo ko jëloon ci arab tamit
nga siifur ko tamit da ngay fekk góor mu maanaam mënuñoo xem ci dara kon nag na xaraf yi ñàkkee xem ni lañ ñàkkee xem tamit kon nag nañ bàyyi loolu loo teg moo tax nag kon gis nga ràppal jàkka ji ma doon wax ba wax loolu bokk na ci ñoom ñi tere yonent bi jàkkaay yàlla ji ko xam nañ gàcce bu rëy ci àdduna moo tax yonent bi sadd ci ñoom galak dàq leen xare ñoom gañe leen waaye bu yowmal qiyaama tamit ñoo ngi doon def loola dañ leen dugal safara waaye tamit aaya bi dugalaal ne wa man azlama mimman mana'a masaajidallaahi képp ku nekk ci quartier nekk fa am pànk di coow bañ tëj jàkka dugg nga ci am na ci ñoo xam ne moo gën a bëri ci fi rawatina Ndakaaru jàkka joo dem paa yu retraité yi ñoo fa nekk ñii ay police lañu woon ñii ay gendarme lañu woon ñi dàq leen ñi ñu wàññi leen ba ñu nekk seen ak ndaw seen yoon nekkul ci jàkk nekk ba nekk màgg jël jàkk yi bëgg ko def gara place jël na bëgg a former commission ñi ñoo yalwaani kii war a liqaam kii war a wax imaam nangam boo nekk imaam bu ñàkk fayda dañ lay kondi yaa jiite jàkka ji waaye du fa dàq moo nekk fépp war seen mbuus di yalwaan di dundee jàkka ji fekk defuñ fa dàq ñooñu ci mën nañoo indi histoire coow bañ tëj jàkka Dakar ñaata jàkk lañ fi tëj waaye wa man azlama mimman mana'a masaajidallaahi tabax jàkk yi am ñeneen ñoo dëkk ak ñoom ca quartier ba muy néegam yàlla ñu ne ñun ay tijaan lañ dañu fiy wasifa nga ne kenn du wasifa ci jàkka ji dugg nga ci an yuskara fi asmahu wa sa'a fi xaraabiha yàlla kay comme turam la ñuy tudd ci jàkka rek kenn war a tere ñi def ko fa li bon kay mooy tudd fa lu dul turu yàlla waaye fa nga fa turu yàlla kenn warut tabax jàkka ne kenn du fa wasifa du dëgg yow kay jullit ñi nga xam ne dañoo bëgg a dajee ngir jàng seen xasaayid nga bàyyi leen ñi bëgg a dajee ngir def seen i ñaan bàyyi leen ñi bëgg a dajee ngir wasifa bàyyi leen ndax li ñuy def yëpp génnul diine kon wa man azlama mimman mana'a masaajidallaahi aaya bu sakkan la moo tax mu ne wa man xamul kenn azlama koo xam ne moo dàq tooñ li man ci nga xam ne mana'a dafa tere masaajidallaahi jàkkaay yàlla yi an yuskara ba tuddeef fii ak ñoom ismuhu turu yàlla wasaa mu dox fii xaraabiha ci luy ràppal jàkka ja di wax a wax bañ tëj jàkka ja wala di wax a wax bañ toj jàkka ja comme nam xamee woon fële ca Qudsu ak di wax a wax ba gàllankoor ñu bëgg a dem si jàkka ja nam xamee woon ca Hudaybiya ak di wax a wax bañ tëj jàkka ci histoire wala wax a wax bañ ne duñ fa wasifa bañ tëj ko ulaayka yooyee gaay maa kaana yellut lahum ñeel leen an yadxuluhaa ñi tàbbati ca jàkka yooya illaa xaayifiina lu ngeen ragal loo leen waruñoo dugg tamit ca dëkk ba muy Makka lul da ngeen leen ragal loo boo ko jàppee muy Hudaybiya lépp nag xam na ca wala hum ñeel na leen fi aaxira ci àllaaxira azaabun mbugal aziimun moo xam ne mu màgg la rek aaya bii ba ñu dëbbee di xas yonent bi tabaarakallaahu ci jublu gim jublu baytul muqaddas bàyyi kaabatul musarrafa ci ndigalal yàlla ñu naa yonent bi gerte topp tey bu ne lii tey mu ne fii la tey mu ne fële la yàlla ne man mii maa moom penku maa moom sow yéen moomu leen dara jaam yéen ñi may jaamu si may jaam ngeen maa leen moom fu ma neex ma jubale leen li bon kay mooy nga jublu fu la yàlla jubale ko waaye foo julli jublu fa te yàlla la ko digga rek baax moo tax mu ne walillaahi aji nekk la ñeel yàlla almashriqu penkuwaay yi wal maghribu ak soxuwaay yi yàlla moom lépp waa fa ay na maa tuwalloo fu ngeen mën di jubale seeni xar-xaram ci julli defee ko ci ndigalal yàlla fa sama foofale wajhullaahi mooy xiblaay yàlla ja de inna laa naka yàlla waasi'un aji yaatu la mu ngëneel alimun ko xam la ay mbiram fa mu koy settantale kon gis nga ko def na ko ci boo demee ci alquran dana ko def tasniyaay lisin am na foo jàng rabbul mashriqayni wa rabbul maghribayni jàng nga jamoo ja mu ne rabbul mashariqi wa rabbul magharibi am na tamit al mashriq wal maghrib bu fekkee mashriq maghrib bi la benn gendeekuwaayu fenk bi rek la compté mooy fenku bi ak sowu bi yëpp yàlla leen moom benn bu ne muy benn su fekkee da nga ne mashariqu dafa gendeeku fenkuwaay bu ne fenkuwaayu tay bu suba jant bi fenk gannaaw suba gannaaw waat suba yëpp noor nawet lépp yàlla ak sowu ba tamit noonu su fekkee rek ne rabbul mashriqayni wa rabbul maghribayni mooy jamono ja jant bay si fenk ci jamonooy noor yàllaa ko moom ak ba muy sox jamono ji muy fenk ci jamonooy nawet ak ji ba muy sox jamonooy noor lépp yàllaa ko yàlla moomu nag fu mu la jubale jublu fa fekk yaa ngi ko defee ci dëgg la amuloo benn problème jubluwaay nag dafa bëri xibla yi lu bëri la boo demee Cheikh Khalil lim na leen am na lu ñu tuddee xiblatul muayana yow mi nekk Màkka amuloo benn ngànt booy julli jublu la Kaaba ga muayana la boo xasee ba jublu Kaaba ga nag amul nii foo jublu rek baax na ñëpp dañ koy wër nii rek foo jublu rek baax na mën ngaa julli fii kii julli fële ngeen jàkkaarloo di julli am na nag boo xam ne xibla la boo xam ne carrément fii la moom la ma nga nii maanaam jàkkaarloo boobu moom waaye wóor na la ne la fi nga jàkkaarloo foofa la mooy xibla yi nga xam ne yonentoo ko rëdd comme fa na mu rëddee Madina ne fii mooy xibla gi jàkkaarloo Makka
comme ni yeneen saxaaba yi nga xam ne ñu ngi rëddee ci xam-xamu yonantu bi yeneen dëkk yi mel ni Iraq ak Misra ci capitalu islam yi jàkka yooyu ñu njëkk a faa tabax bañ fay nekk ba ca Éthiopie yooye ci xam-xamu saxaaba yi lañ ko rëddee ci xam-xamu yonantu yàlla Muhammad kon kooku tamit da lay wóoree la carrément lii la. beneen bi ci tegu mooy xiblatul ijtihaad da nga def rek ijtihaad comme tey rek ñu rëdd fii jàkka doo yonantu doo ab saxaaba maanaam sa xam-xam màcc na ci wàllu bi diw nga def say tegtal comme jàkka ji ak yeneen jàkka yi ne fii daal la xibla bi waxe kooku maanaam ijtihaad rek la. bi ci tegu nag mooy xiblatul taxyiir day am nit ku wàcc ci aéroport ci réew moo xam ne duwut jullit gëlëm na ameewut bu sol amul sagada bu am bu sol amul portable yi am bu sol xàmmeewut fan mooy xibla bi kooku day tànn ci ñeenti côté yi fu ko ci neex rek mu julli Cheikh Khalil nag moom dafa day julli nii jubli nii ñeenti côté yi bu pare bu ñu ko xamalee te waxtu wa jeexul mu baa mu xam waxtu la ki nga xam ne tamit dafa nekk ci xare muy xiblatu iltiham di xeex ak yéeféer yi waxtu wi jot dañoo war a julli waaye su boobaa nag moo julli rek baax ni ma ko waxee woon mën ngaa song ab yéeféer na mu ci jàng fatiha ku saar galgal ko na mu ci rukkoo daane ko na mu ci ab sujjóot foo julli rek baax na yàqu tax danañ ca yegg moom tamit insha allahu ca nisaa yi danañu leeral xare ci xeex dégg nga léegi waqaaloo wax nañ yahud ak nasaraan ne ittaxasa mu jël na laahu yàlla wala dan doom yahud yi dañoo wax ne Usayru doomu yàlla la nasaraan yi ne Iisaa doomu yàlla la yàlla nag li ko gën a métti lépp mooy ku ko askanee doom ndax saa yoo askanee doom yàlla rek ray nga ko ndax doom ñaar rek moo tax ñu koy soxla mooy dee li nga sémboon mu mottali ko ak wala tëlee li nga sémboon mu maanaam mu yëkkati ko yàlla na mi nga xam ne du tëlee mukk lu muy defee doom moom mi du dee tamit lu muy defee doom kon ñun ñuy dee ak ñuy tëlee rek ñoo soxla doom moo waral mu ne bal li fi nekk koo xam ne la wu aji nekk la ñaan ko maa fi samaawaati li nekk ci juróom-ñaari asamaan wala ardi ak li nekk ci juróom-ñaari suuf lépp moomeelam lañ mbindeefam lañ ay jaamam lañ lu muy wutee doom ak moomeel ak ak njureel dañuy dàqoante mënuñoo ànd kullun ñoom ñëpp xaanitoona way jaamu lañ la woo ñaan yàlla de yàlla mi nga xam ne badi'u samaawaati moo créé juróom-ñaari asamaan bind ko taxul ko fenn wal ardi ak juróom-ñaari suuf koo xam ne wa iza qadaa bu na mee dogal amran mbir fa inamaa yaqul daal day wax la woo ñeel mbir ma ne ko ku nekk rek fa yakunu mu nekk kooku lu muy doyee doon ku xam lu toll nii man lii doyee doon ñun ñu tële ñi nga xam ne mënuñ dara tekkiwuñ dara ñooy soxla doom muy wéttal bu ñu dimbale suñu deexee la ñu sémboon ñu mattali ko bu ñu dee bu tëlee mënatuñ dara ñi dem uti dépense di nga jox ñi lekk waaye yàlla mi nga xam ne du tële du absenté lu muy doyee doon aaya bi wàcc na mi ngi wax ci kufaaru màkka yi ne ba ñu taxawee ne waaw yow de yaa wax ne yàlla la yónni lu tax yàlla wax ñu ko ñoom dañoo xattan kàddu bi yàlla baraada bu tàng bi nga xam ne ma ngay bax man nga koo naan noonu te seddaloo ko ci kaas yi yonentu yi ñëw nekk kaas yi seddal baraada bi nekk ci tàngooru yàlla bi ba nit ñi mën koo naan nga ne nañ la jox baraada ba nga naan ko doo ko fekkee moo tax mu ne waqaala wax la ñi nga xam ne laa yàlla mun a xamuñ dara muy kufaaru màkka yi ñoom xamuñ dara toppandoo rek te duñ noppi ñu naan law laa yukallimunaa lu taa waxee ñu laahu yàlla ne yaa moo la yónni aw taatiyanaa wala nga andil wala dikkal ñu ayatun kawtéef comme buy tegtale ne yàlla la yónni ñoo dof am na kawtéef bu gën a rëy alquran kazalika naka noonu ñuy wax ngir ñàkk a xam xaala la wax sa nañ nga xam ne min qablihim jiitu woon na leen misla qawlihim kem seen wax ja ndax ñëpp seen kéeféer ñoo niroo na ñuy waxee te shaabahan niroo na xulóobum seen xol ya ci weddi ak timit ci ak dëngee waaye nag maa ngi lay defal yow yonantu bi xadd bayat naa leeral nañ ayaati aay yi tekki ne maa la yónni li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yoo xinu na ñoom danañuy wóolu ñoom de ñoom duñu am doo ci fekk kenn koy discuter waaye ñoom nag comme xamuñu ku xamul da ngay tollale ay waxam suñu Abdoulahat daana wax ne réew mi ñaar a ko yàq kii waxta la muy wax xamul ca daal waaye kenn mënu koo noppi loolu ak kii wax lam xamoon ca la muy wax jeex na mu nekk ca nag di commentaire kalam boppam rek te du noppi moom tamit lu yàqu ñaar yi ñoo ko yàq moo fi gën a bëri léegi nag innaa naka ñun yàlla arsalnaa ñoo la yónni bil xaq ci dëgg kon ñoom buñ ne yónni wuma la bu mu la naqari man yàlla maa la yónni ci dëgg bashiran ngay bégal ku la gëm ci aljana wa nadiran ngay xupp ku la weddi ci safara wala tusal deful laa jeef la xan ashaabil jahimi ci mbooloom safara mii ne di la weddi bu ëllëgee duñ leen laaj seen jëf ñoom tamit sa jëf gi duñ la ko laaj kon baleen bu leen toppati mu teg ke ne walan tardaa gërëm ci xam ka ci yow al yahuud wala nasaara du cekke nasaraan yi xataa tabi'a bata nga nangoo topp millatuhum seen yoon wa nit ñu bon lañ ñu fiir lañ loo baax boo bokkut ci noonu duñ nangu san baax
loo bëri bëri xam-xam boo bokkut ci ñoom dañ nangu sa xam-xam ñoom daal ki baax mooy ki bokk ci ñoom donte ku bon la ki xam mooy ki bokk ci ñoom donte xamul dara loolu ba léegi valable na ci jamono am na ci nit ñoo xam ne la ñuy woote di ca yëngatu ku ca bokkut jàpp nañ ne xamoo dara ku ca bokkut jàpp nañ ne baaxoo pour ñu mën a jàpp ne ku sell nga kuy dund ci sunna nga foog lañ nekk nga nekk ca loolu tamit ñàkk a xam rek la waaye xul wax leen ne inna huda laahi naka njub ak yàlla gi di lislaam woo moom dong alhuda mooy njub xasru lu dul moom rek réer la wallaahi wala ni tabax da boo toppoon ahwaawum seen bànneex ci nettale min ba'di maa jaaka gannaaw bi nga xamee ne ba'da maa jaaka ba'da la si kon gannaaw la nga xam ne jaaka dikkal na la min al ilmi ci wax yu boo toppoon ñii seen ci liñ lay xoo gannaaw bi nga amee preuve yu leer yii dégg nga na la wóor ne maa làkk kon du la ñeexal mi ne laay ci yàlla min wëlli ci kenn kuy méngoo sa mbir wala nasirin du caa kenn ku lay dimbale te maa ngi lay xamal ne allazina ñi nga xam ne aataynaahum jox naa leen alkitaaba téere maanaam yatluunahu ñu koy jàng haqqa tilaawati dëgg ak jàngam ulaayka yooyu gaay yu'minuuna ñoom danañu gëm bii ci moom danañ xam ne lii ci yàlla la baxee ko loolu kon amoon na ci comme mbooloo mi nga xam ne dañoo jébbal woon bàyyi ko Éthiopie ak ku mel ne Abdullahi ibnu Salaam lu mat ñeent fukki nit la woon ak ñaar fanweer yëpp maanaam ñeent fukk la woon fanweer yaa ak ñaar yëpp ñu ngi bàyyi ko Éthiopie juróom-ñett yëpp ñu ngi bàyyi ko ca la bay Samia raahib maanaam Bahira raahib mi gisee woon ak yonent bi ca fukki atam ak ñaaree ba mu ànd ak bàyyi taxam ba ca la bokk ki leen jiite woon mooy Jaafar ibnu Abi Talib di dooy bàyyi taxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom de xam nañ ne alquran dëgg la moo tax ñoom discuté wuñ ci mu ngoog léegi ba tey am nañu def jumla ji muy mubtada bu la neex nga def allazina ñi nga xam ne aataynaahum jox naa leen alkitaaba téere ñooña de yatluuna woon ñu koy jàng haqqa tilaawati dëgg jàngam ulaayka yooye gaay yu'minuuna ñoom danañu dëggal bii ci alquran wa man yakfur du weddi bii ci alquran wa man yakfur du weddi bii ci alquran wa man yakfur ku weddi kay wax bii ci alquran ulaayka yooye gaay weddi ko hum ñoom alxaasiruuna ñoom a di way perte ña de alquran koy weddi rek perte bàyyi na léegi wax jooju mi ngi dugg ci banu Israël ba tey ci seeni ayib rek lu mel ni waxoon na ko ca boppi saar wa moom la ne yaa bani Israël yéen doomi Yaquba uzkuruu fàttaliku la ni'mati sama xéewal gis nga xeetu yonantu bi kenn du ñoom dañoo jeex ci leeral yàlla gi ba yàlla moom boppam la leen di fàttaliku leen yàlla rek lay wax buy wax xeetu yonantu bi yeneen xeet ya dañoo sori yàlla ba nga xam ne mënuñoo branché wu direct ci yàlla mais ci xéewal yàlla yi la ñuy branché wu mën a egg ci yàlla moo tax ñoom yàlla da leen di fàttalikuloo ay xéewalam xeetu yonent bi nag yàlla da leen di fàttalikuloo boppam kon duñ benn yaa bani israila yéen doomi yaquba yi uskuroo fàttaliku leen ni'mati sama xéewal alati xéewal googu alhamdu xéewal naa ko alaykum ci yéen te maa ngi ko defaloon seen maam ya ak seen baay ya te xéewal buñ defal baay wala maam sët wala doom bu baax war na caa bëgg wa anni naka man faddaltukum maa gënaloon seen baay ya alal aalamiina seen mbindee fi jamono ja wattaqu na ngeen ragal yow man bis bopp laa tegi si du fa jariñ nafsun bakkanab julit an nafsin ci bakkanab xéeféer shay am dara wala yuqbalu deful nangu min ha ca bakkanab xéeféer booba adlun am njot wala tan foo du jariñ bakkanab xéeféer ba shafaatun ak ram wala hum déet ñoom yunsaruna di teree feen buggalam yàlla te waxoon naa la ñeent yi tax a mucc ci àdduna yépp du tax a mucc ci àllaaxira moo xam ñaan intervention la moo xam jaay doole la moo xam ramu la moo xam jaay daraja la ñeent yi mën naa mucc ci àdduna ku nekk ci xat-xat maanaam ñeent yi mën na laa génne ci kambu xat-xat gi waaye nag kamb ak àllaaxira xat-xat gi ñeent yi mënu caa génne kenn commentaire loon naa la ko ca maanaam bind yiñ passé ba aaya bii nag isi bu talaa ibrahima rabbuhu bi kalimaat suñu maam ibrahima yàlla da ko tegoon ay service ya nag tabaarakallaahu borom xam-xam ya wuutee nañ ci yonentu yàlla ibrahima tegoon nañ ko ay service waaye yépp matal na ko wax nañ ne service yi ko yàlla tegoon fanweer la nañ ci suñ sariya bi fukk yëpp man te suratul baraa fi yàlla wax ne attaa'ibuna al aabiduna al xaamiduna ba ci wa bashiril muminina santoon nañ ko def na lépp yeneen fukk ya man te suratul ahzaab fi yàlla di wax ne inal muslimina wal muslimaat
wal muminina wal muminat ba ci ahadallahu lahum maghfiratan wa ajran azima juróom-ñeent yépp ma ngi suratul muminina mooy li ko dara ca qad aflahal muminuun ba ca ulaa'ika humul waarisuuna ja kon juróom-ñeent yépp ma ngi suratul muminuuna li ko dooree ci commencement bi muy qad aflahal muminuun ba ci ulaa'ika humul waarisuun allazina yarisuuna al-firdawsa lépp ci matal na ko benn ba nag ma ngi ca suratu maanaam saala saa'ilun fi yàlla di wax ne wallazina hum bi shahaadatihim qaa'imuuna matal na ko takaalif yëpp nag bi mu ko matalee moo tax yàlla tànn ko muy njiit ñenn ngeen takaalif yi bokk na ca liggéey gi mu doon liggéeyal kaaba gi moo ko doon tabax bokk na ca rayloo gi ñu ko rayloo doomam bokk na ca sànni gi ñu ko sànni ki safara mu nangu koo muñ bokk na ca gàddaay gi mu gàddaay bàyyi ko Saam gi mu miinoon jëm Makka bokk na ca xool gi mu doon xool di settantal jant bi ak weer bi ak biddiw yi ngir mën a saxal aw lay ca nitam ña yépp bokk na ca kon moom yonentu yàlla Ibrahima ku baax la yàlla rek a xam ki ko gën mooy yonentu bi rek a ko gën moo tax moom yàlla defoon ko ci alalam mu sumeeku ba jeex tàkk dese yàlla nattu ko ci njabootam mu sumeeku ba jeex tàkk dese yàlla nattu ko ci alal yàlla nattu ko ci bakkanam mu sumeeku ba jeex tàkk dese yàlla moo tax fu ko alxuraan tuddee rek day wax ne innahu awwab mooy kon delloo akkoon la ci yàlla xam nga mi ngi nii dem am téeméeri at ak ñaar fukk door a gis ab taawam taaw ba dem ba fi ko ñëpp yu bëggee yàlla digal ko ne ko rey ko mun nga mu nangu koo rey ba yàlla njot nga tey ko am xat kon kookat yàllaa ko gën a doom ñu bëri nag seen doom yi lay gënal yàlla bu seen doom yi nelaw fajar sax dañu fa ne buñ leen yee dana leen yàqal ba duñ mën a dem jàng loolu lépp gëmuñ yàlla ci seen njaboot bi ci tegu yàlla natt na ko ci xalalam ku bëri woon xalal la ba gàtt ya doon gàttam ya xaj ya ko daan sàmm sax di leen topp mën na ñeenti téeméeri xaj bu ci nekk seen téeru koor lañu takkal ak bu xaalis daganoon na ci sharia waaye lu daganoon suñu sharia mu toog rek yàlla xebal mel ne malaaka mu koy nattu ñëw tudd baatu yàlla Ibrahima ne ko yow tudd nga sama xarit genn wàllu xalal ji lépp jox naa la ko ngir benn baat bi nga tudd sama xarit mu ne ko boo ko ñaaralaatee ma jox la li ci des lépp mu ñaareel ko mu ne ko boo ko ñetteelee ma soppeeku sàmmal la mu ne ko man malaaka laa dama doon seet sa alal ji moo yàlla lu la ci gënal waaye yëg naa ne yàlla la gënal sa alal ji ñu ci bëri nag seen xalal yàlla moo leen gënal yàlla duñ ci def wàllu yàlla denc rek bañ xëy dee ñu doon leen duñ ca lekk duñ ca saraxe duñ ca lele ba xëy dee di ko korkoral rek waaye tamit yàlla tu ko ci jëmmam mi ngi nii bañ ko dugalee ci safara wa malaaka mi yore ngelaw ñëw ne ko man xeetali dama ne ko soxla ma sa ndimbal ke yore ndox mu ne ko soxla ma sa ndimbal ba Jibril ñëwee ne ko tey ngaa ñaan sa borom xat-xat bi métti na di mu ne ko moom xam gi xam ne maa ngi fii doy na ma ko ma koy laaj dara ilmuhu bi haali yughnini an su'aali moo tax kon nag foofa rek la nag Jibril ñëw wax ak yàlla mu ne ko damay seet ba xam dana xeetali ko ci keneen waaye nag demal nga wax safara ne ko qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima kenn la ku bëgg yàlla mooy ki njëkk a dugg néegam góor bu njëkk ba la ko jiitu woon kenn mosul dugg néegam góor mooy ki ko njëkk a def mooy ki njëkk a dagg karaw naanu waay mooy ki njëkk a dagg ay wex waaye mooy ki njëkk a gis biir jaaw bu njëkk ba amutoon gis biir jaaw ba mu ko gisee mu laa yàlla ne ko waaw lii nag man kat dama gis sama kawar ñuuloon léegi-léeg ma gis ci lu weex mu ne ko lii waqaar la weg luy war ñi weg la mu ne ko nag yaa rabbi zidni waqaar moo waral bu la yàlla mayee nga nekk mag mu dundul islam ba biir jaaw ci boo koo dajee rek mu weg la mënoo ci dara boo bëggee àdduna nekk fa ne da nga koy ñuulal du ko teree du teree maanaam dana weex bu ñëwee day gën a weexaat rek kon nag dañu bàyyi xel ci loolu lépp kon Ibrahima ngoog lenn ci moom buñ gënee dem ci moom dinaa la waxaat ñaata soxna la am dinaa la wax ay doomam du ñàkk dinañ dem ba wax la ñaata xat tamit la dund fuñ ko suul ba mu génnee àdduna waaye lépp mu ci suñ am moo tax mu ne wa fàttalikul isi bu talaa ba nattoo Ibrahima rabbuhu boromam wala maa wi dañuy bañ naxu wa awdul mudmari ala ma uxira labfan wa rukbatan qabixan xudira muqaddimatu kokiya borom ibnu malik na wa shaa naxwa xaafa rabbahu omar wa shadda naxwa zana nuuruhu saja dañuy bañ demir dellu ci la ko jiitu woon loolu la ngi jàng naxu na ko xam dañ ko dégg jërul commentaire noonu xam nañ moo tax mu ne kon wa isi bu talaa fàttalikul ba nattoo ibrahima rabbuhu boromam bi kalimaatin ci ay service na ko yàlla tegoon muy fanweer yi ma la limal ñenn ngeen service yi mooy manasikul xaj rek
ñenn ña service galax ndikoo sorax ndikoo soccoog dagg naanu waaye xaj sa bopp ak dagg ay wex ak weef kawari poqataan ak wat kawaru naqa dugg néegab góor ak dugg wan ak jëfandikoo ndox ca la bokk. waaye lu ci mun di xam service yi la ñuy bëri yépp fa atamahunna matal na leen de joxe na ba lépp mat dara manqué ba mu paree nag xaala sama borom ne ko inni naka man jaaxelu ko danaa def si la li naa si ñeel nit ñi imaaman ngay njiit tey ma def la ngay njiiti jullit ñi de jiite ñépp njiitam googa moo tax ba ko yàlla yónnee ba ci jamono yonantu bi fi yàlla yónni rek Ibrahima ay sa maam moo jeddul anbiyaa yi ku yàlla fay la moom tamit xaala moom nag Ibrahima ku bëgg lu baax la mu ne yow yàlla wax na nga def njiit min zuriyati samay doom yi man kat damaa njaboot damaa bëgg sama doom yi nga def leen ñi ay njiit xaala sama borom ne ko déedéet nag laa yanaalu xam tit ahdi sama kóllëre ci njiite zaalimiina tooñkat yi sa doom yi ku ci nekk tooñkat du ma ko mën a jiital ndax njiit ak tooñ mënuñoo ànd yow nag ni nga mel sa doom bi juddu mel ko ma jiital ko waaye nag bu ñëwee bëgg a doxee sa deret bëgg a sol sa mbubb te nanguwul nga sol ko muy jëfandikoo say wax du ma ko jiital. kon gis nga ko Ibrahima ku bëgg lu baax la ba ko yàlla defee njiit dafa ne ko ak sama doom yi mu ne ko déedéet nag mbiram njiit moom nekkul lu ñuy doon dañ koy jikko ko ba tax ku baax bu la juree te yow baaxoo ca baaxam nga du la jariñ dara ku baax bu lay dekki te baaxoo ca baaxam nga du la jariñ dara sa baay bu ñëwoon nekk médecin bi jàkk faj kuñ ko andil mu faj ko yow nga nekk mécanicien nga dee ñu ne nañ leen yóbbu nañ ko yóbbul ba tey bàyyi dee ñu ne doom ji kat bàyyam dafa daan faj buñ la andilee malade tamit xar biir yi rek ñi dee nga ci xam loolu rek moo fi nekk léegi nag moo gën a bëri léegi nag bii mi ñuy waxal histoire tabaarakallaahu tabax gi Ibrahima tabax kaaba gi moo ko tabaxaat parce que kaaba gi tabax nañ ko lu mat fukki yoon malaaka yi ñoo ko njëkk a tabax waaye ci biir malaaka yi aadama tabax na ko wax nañ ne Siisa tabax na ko Bani Amalika tabax nañ ko wàcce nañ noonu ba ci Ibrahima juróom tabax nañ ko yonent bi hittee woon nañ ko tabax waaye tabaxut ko waaye bi ma xamee fanweeri at ak juróom ña ko doon tabax bañ xulóoxee moo leen tegal xajarul aswad moom la maam Xalifa de xakkamatu qawmu Qurayshin fi rafi al xajara wa bi maa yurdil kulla kaanu qadaa loolu lay wax si moo tax mu ne wa fàttalikul is jaax naa ba ñu defee albayta kaaba ga masaabatan muy place yoolu waay masaabatan muy place baagante di naa si ñeel nit ñi wa am nañ muy place ab sécurité waxuma la rab nitam ña waaye am na sax duñu leen rey wattaxisoo jàpp leen yéen nit ñi min maqaamu Ibrahima ci maqaamu Ibrahima mooy ba muy tabax kaaba ga fa mu sippi woon bagaasam ya ba boo demee léegi xool fa gis jeexitul ndëgg wa benn weer maanaam wër ko jàppee leen ko musalam muy julluwaay ku wër kaaba ga pare julli fa ñaar rakka fatiha qul al kaafiruun fatiha ixlaas wa ahidnaa kóllërante nañ ilaa Ibrahima wa Ismaahila ak Ismaahila ne leen an eey tahiraa na ngeen laabal albayta sama baytee sama néeg bi ci ay xiram li taay fi na ñeel ñu koy wër wala aakifina ak ña fay sax def i'tikaaf waru koo sujuudi ak ña fay julli ñi leen ñi ndax kaaba gi bët bu set téeméeri yiw ak ñaar fukk ñoo fay wàcc maanaam juróom-benn fukk yi ñuy wër ñeent fukk yi ñuy julli ñaar fukk yi ñuy xool rek doonte waru ñu julliwul moo tax kaaba gi bokk na ci ñeent yi nga xam ne koo xool ñu bindal la yool kaamilu alquran boo koy xool doonte jàngoo ñu bindal la yool moo waral booy jàng loo mokkal del xool kon da ngay xam ñaari yool yoolab xool yoolab jàng waaye booy jàng rek te xooloo benn yool say waajur boo leen di xoolu yërmande fonk leen weg leen yërëm leen dañ lay bindal yool doonte tere la boo leen borom xam-xam boo koy xoolu weg ko ñu bindal la yool kaaba gi boo koy xool tamit doonte waroo waanaam kii woo tamit ñu bindal la yool kon yàlla dafay wàcc yi muy toll noonu ñoom ñaar dañoo ko tabaxalaat Ibrahima nag ndeysaan moo doon entrepreneur bu mag ba mu jëloon nag mineebar doomam ji di Ismaahil bu koy jàppale di ko jox mu wóor muy tabax dégg nga de mu ñëw maanaam gis nga ko kon fondation ba man foxoon dafa ñëw ngir yëkkati ndax fondation bi nga xam ne moo soqekoon ca aadama wàcc bi Siisa ñëw kii moo ñëw nag yàq ko tuufaan bi waaye bi mu ñëwee nag fa la bàyyi fondation bi nii Ibrahima bi mu ñëwee dafa yëkkati fondation bi waaye maanaam moom gasaatu di fondation moo tax bu is yara foofu la wax waxut bu is yëpp nii dégg nga de léegi nag wa ahidnaa kóllërante nañ ilaa Ibrahima ci Ibrahim wa Ismaahil ak Ismaahil ne ko an e tahira laabaleen yéen ñaar baytee sama néeg bi li taay fi na ñeen ñu koy wër bu fi xiram nekkati wala aaki fi naan ñi fi sax waru ko sujjóoti ak ñi fiy julli wa fàttali ko is qaala ba waxee Ibrahim ñaan na juróom-ñaari ñaan ci benn taxawaay bi moo waral tamit kuy ñaanati bëgg nañ sa ñaan lu gàtt mat juróom-ñaari soxla yu wutee yonent bi juróom-ñaari soxla la ñaanoon moom tamit ci taxawaayam bale mujj ci saaru yi muy xufraanaka rabbanaa wa ilaykal masiir ba mu jeex juróom-ñaari soxla la
Ibrahima nag juróom-ñaari soxla yi bi ci njëkk mooy rabbi yow sama borom bi jaxal yàlla nga def haza place bii haza dëkk bii bala dan muy dëkk aminan boo xam ne borom sécurité la ndax kat bala ngaa mën a tala jaamu yàlla nga am sécurité kon sécurité am na solo fexe ba sécurité am ci dëkk moo war a nekk yittewoo njiit lu ñu jiital moo tax Ibrahima ba mu tabaxee Kaaba ga la mu njëkk yittewoo mooy fexe sécurité am fi waaye réew moo xam ne lu la neex wax lu la neex def boo rayee nit du mujj fenn bu la yàlla joxee doole wala nga am ci gannaaw boo sukkandiku moom réew mu def muy benn bu sécurité amee nag naataange doole mu ne ko ñaareel ba gannaaw sécurité war soq yàlla nga war sëgal ëxlaw ñoom dëkk bi mi na samaraat ci meññeent ndax nit ñi bu ñu amee sécurité mën a dal tal dem liggéey mën a xëy heure mën a wàcc heure bu loolu amee rek war sëg am waaye bu fi alal nekkee te sécurité am kenn du mën a alaloo alal ci moo tax kon gannaaw sécurité li ci Ibrahima teg rek mooy ñaan wërsëg léegi nag waaye wërsëg wi nag jullit ñi rek de bu ci xéeféer bokk man amana ko gëm noonu ñoom billaay ci yàlla wala ma bis aaxiri mujj ba xaaral sama borom na ko man konti wu ma àdduna wax danaa wërsëgal man kafar ku weddi tamit de fa umati xoo danaa ko yóbbal lu néew a néew ci àdduna xal lan lu néew su ma atturoo topp ma loruloo ko même ilaa xasa bi naar gi ne ko ci mbugalam safara man konti wu ma àdduna ku fi nekk danaa la jox loo lekk jox la foo dëkk jox la looy sol waaye nag boo ma gëmul bu ëllëgee ma dugal a safara man ñett ñi ma njaboot yëpp danaa leen wërsëgal njaboot gi xem ci loxo njaboot gi manqué loxo njaboot gi ma ëppale lépp danaa leen wërsëgal comme àdduna la parce que man maay raxmaan ci àdduna waxoon naa loolu ñaan ya ma ngay continuer wax fàttalikul isi rafa waxtu wa yëkkati ibrahim xawaayida fondation ba minal bayti ca néeg ba wa ismail moo ko doon jàppale ñi tàllal seen loxo yi di ñaan nag ne rabbana yow suñu borom taqabbal yàlla nga nangul min naa ci li ñuy def kon ndeke jaamu yàlla yi li ci ëpp solo loo ci sonn na nga yittewoo ñaan yàlla nangu ko bu ko yàlla nangul moo sero ñoo xam innaka naka yow anta yow laa wax as-sami'u yaay aji dégg wax yi ay alimu yaa aji xam jëf yi muy benn rabbana yow suñu borom wajal naa yàlla nga def ñu muslimay ni ñi di ñaar way xomatu làkka ñeexal la lu waay nekk te doo julli rek perte nga yàlla nga def ñu yàlla nga def min zurriyatina suñu njaboot ummatan ñi mbooloo muslimatan ñoo xam ne dañoo jébbalu làkka ñeexal la am na ñu ne min ngi minam tab'id la mooy lenn ci suñu njaboot ngir lim ne koon laa yanaalu ahdi zaalimiin ñenn ngeen ne déedéet njaboot gi yëpp la wax wa arinaa yàlla nga ñu xamal manaasikana nuñ lay jaamu ndax boo bëggee jaamu yàlla te xamoo yoon wi nga koy jaaree tamit amul njariñ wa tub yàlla nga nangu tub alay naa ci ñun innaka naka yow anta yow laa wax attawaabu yaay nangu wax koy tub ba arahimu yaay yërëmaa kon ba tey rabbana yow suñu borom wa boxas yàlla nga yónni fiihim ci waa dëkk ba rasulan ndaw minhum mu bokk ci ñoom yàlla nangu na ko yónni yonantu bi mu dëkk ca dëkk ba di arabiyu di maanaam quraysiyu di hashimiyu indi leen làng wuñ mën a dégg ndaw loo xam ne yatlu dana jàng xalim ci ñoom ayatika say aaya muy alquran wa yuallimuhum dana mu jàngal leen alkitaaba alquran wal hikmata ak xatte ya ca làmboo yàlla def na ko wa yuzakkihim ndaw loo xam ne dana mu laabal leen ci bokkaale innaka naka yow yàlla anta yow laa wax al azizu yaay aji not ci say mbir alxakimu yaay ki xereñe mbir mu ne xam nga fi nga koy teg moo tax yonentu bi mu ñëwee dafa daan wax ne ana daawatu ibrahim wa bushra isa man maay ñaan ak sama maam ibrahima moo ma ñaanoon kon tamit maay kii yonentu yàlla isa bégaloon ci nitam kon gis nga ko kaaba gi wax naa la tabax nañ ko fukki yoon ki ko njëkk a tabax mooy malaaka yi gannaaw si gi aadama gannaaw si gi siisa nag moo fa nekk ba tuufaan ñëw yàq ko ibrahima door a ñëw tabax ko waaye dañoo jëloon xajarul aswad nëbbu ko bi ibrahima ñëwee ba tabax ko nag ci la ko jël dugal ko fekk nañ ko nëbboon ci jabalu abi qubaysi aw doj la foofa gannaaw si gi nag maanaam xamaaliqa tabax ko juruhum tabax ko xusay tabax ko qurayshi door a ñëw tabax ko waaye bañ koy tabax nag ki leen tegal xajarul aswad bi boobu mooy yonentu yàlla muhammad mi nga xam fanweeri at ak juróom kon ñii ñoo xam ne tabax nañ kaaba gi dégg nga waaye bañ koy tabax ñoom waa qurayshi mënuñ ko woon a matal dañ cee wàññi woon gannaaw si gi tabaarakallaahu ibnu subayri ci la ñëw mottali ko kon nag kaaba gaangoo moom la waykat bi way na leen ci fukk yi nga xam ne ñoo mos a tabax kaaba gi léegi nag ibrahima ngoo ak tabax kaaba gi ak li nga xam ne nii aju na ci aaya bii la ñu bëgg cee jàng li ko li sababu nusul ba abdullahi ibnu salaam dafa amoon ñaari doomi mbokk kenn ka turam mooy muhaajir kenn ki salmata mu xooleen ci lislaam ne mooy dëgg yonentu bi ngeen jàngoon ca tawreet ñëw leen ngeen gëm ko kenn ka gëm kenn ka bañ léegi nag salmatu moo jébbalu muhaajir bañ mu naqari ko loolu aaya ja wàcc nag ne ko lislaam duñ ci forcé kenn bàyyi ko
moo tax mu ne waman yarxab du sib baatab raxiba bu jalgatee xam rek sib lay firi moom nga teg waman yarxab du sib xam millata ibrahima wala si woonu ibrahima yi ilaa man sa fenn koo xam ne dese na nafsu wa bakkanam